damay toog di xool lépp li ma wër kon damay dolli sant yàlla man maanaam su ma xoolee man ñi ma tànne ndeysaan ñi ma tànne bari nañu lool kon damay dolli dellu sant yàlla fu ne moo tax tey ñu ngi fii si Xamle TV seen émission tey mu neex ànd seen xale bu ndaw bi càmm ñeen liggéeyu seetu yàlla bi l'animateur de la jeunesse. waaye léeg-léeg mi am tous les mercredis ak samedi cali ba mën a xaddi de 18h à 19h. man ki may dafa yéen ñu toog seen écran dafa duñu seetaan ma yóbbu dara bu ma sa yóbbu dara wan ma ko boo dégloo rek dégg damay del dolli dellu sant yàlla dafa dina am information divertise loolu boo ko bëggee da ngay dem YouTube dafa laal Xamle TV yow xoolal ma kii ndax muy la suñu page ni mu ndeysaan daf bo xeeb la waaw waaw mbaa xoolal ma kii dafa rek nga daal di abonné am soo koy laal post di am suñu notification vite fait et bien fait waaw waaw ki jàmboo gis war na gën a dolli sant yàlla ndeysaan nee naa la fi rek lay xewee Xamle TV ak DJ Ouz ay waay yaa ko tey dafa am une fois danaa demoon YouTube bi nga xam ne SMTV ndax automatiquement da ngay am suñu page nga daal di abonné laal cloche di am suñu notification vite fait bien fait dafa dara lu leen information divertissement bis moo tax moom bi ma boole fas waay kon gaañi ndeysaan jàngee jëf xam ngeen ni lépp lu mu mën a am seen cofee la ma gën a ndax dina tax ma gën a bis moo tax nañ ko def boo àndee ngir yéen lépp lu waay di def na ci ñaan jàmm salaam mooy mën a tax yow nga dem sore waaye suñuy wax ngay liggéey yàlla fay na sa liggéey soo defee ñu wax soo deful ñu wax kon lu ci fexe si Xamle SMTV dafa fa nga ko mën a amee càmm ñeen liggéey seetu yàlla mi ngi am foofu donc si day doxal ba mu baax xale bi nga xam ne dara ñor ko da du baax wax bu baax si Xamle TV boo ko bëggee moom foo nga laal suñu abonnement di am suñu notification léegi mercredi ak samedi de 18h à 19h